salaamaaleykum mbokk Sénégal rawatina surtout sama sœur yi sama yaay suñu yaay booy ñi nga xamante ni si ñoom ñooy dugg ci waañ yi donc ci période bii di nekk nga xamante ni si jamono jàngoro bi nit ñi dañuy utiliser lu bari li nga xamante ni si moom mooy gel antiseptique yi pour rey microbe yi et tout ñu koy woowee hand sanitizer. dama leen ci wan lu ndaw rek lu nga xamante ni si dina tax ñu moytu lii ngeen di gis nii palaat bu nga xamante ni si gis nga amul dara palaat kase la dama koy jël ma def ci tuuti gel bi su ma ko ci defee maanaam ñaari topp rek doy na mu ngi am 70% alcool 70% alcool su ma ko defee ci palaat bi ngeen gis ko nii ma jël li nga xamante ni moom mooy di briquet bi di ko jëm a taal da ngeen di gis ni automatiquement en fait dafay jël flamme peut-être mën ngeen ko bañ a gis mais su may utiliser mouchoir bi tiimale ko ci di ngeen gis tàkk-tàkk bi ni muy ñëwee gis ngeen ko nii donc ngeen gis ni li ko waral mooy en fait alcool bi dafay jàpp tàkk-tàkk et puis surtout ñu ciy def très attention surtout bu nga xamante dañ ko utiliser suñu loxo yi diw ko ci war a dem ci waañ bi war a tiim gaz bi wala cuisinière bi et tout lu ñu mën a utiliser wala matt bi ñu def attention surtout parce que mën na jàpp tàkk-tàkk ngeen ci bàyyi ci xel et que bu fekkee yaa ngi ci kër gi am nga possibilité utiliser li nga xamante si moom moo di saabu ak ndox nga def ko et que mu nekk lu nga xamante ne si dañ koy utiliser bu fekkee dafa ñàkk pexe amuñu pexe ñu ngi ci biti amuñu saabu amuñu ndox ñu koy soog a utiliser mu ngi nii mais nag lu baax la lu ñuy protéger la mais surtout ñu def ci attention surtout balaa muy jël flamme loolu laa ne woon dama koy partager ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox